dal leen ak jàmm Diomaye dàq na Pape Mada Ndour mboolem yéenekaay yi ñu xëyandool ñoom ñëpp xëy di ñu ko xibaar Source A ne Pape Mada Ndour moo nekkoon ba fii chef de cabinet njiitu réew mi démb la décret wàcc ne dàq nan ko yéenekaay bi ne révélation yu mu defoon fan yi nu weesu bokk na ci la ko yóbbaale waa ji ci télé bi la toog daanaka nettali na lépp li président Diomaye Faye Ousmane Sonko ak président Macky Sall mujjee waxtaane Source A ne wax na ba wax ne ab talaata la président Diomaye Faye Ousmane Sonko Birame Souleye Diop Abbas Fall ak moom ci boppam demoon ca Mermoz kër Macky Sall ko yamul foofu wax na sax as lëf ca lan fa jote waxtaane ci Vox Populi moom Pape Mada Ndour mu fay leeral ne kàddu yooyee jotewul dara ak liñ ko dàqe ca pale ba ndax ne laataa muy dem ca télé di wax tàggu na président Diomaye Faye tàggu itam ilimaani jëwriñ di Ousmane Sonko l'évidence mel ni ko naan ko loolu ngay teg sunu loxo waaye it gëmunu loolu la nga wax moo merloo Diomaye lan moo merloo Waly Diouf Bodian Les Échos ne port autonome bu Dakar ba muy jiite ci boppam moo jëm ci nërmeelu dafa wàcc ba jéggi dayo ñu wax ko muy weddi te loolee ay chiffres yu leer naññ moo ko wane Walf Quotidien na dëgg la ANSD ci boppam ñoo génn chiffres yi ne port bu Dakar wàcc na ci téeméer boo jël fukk ak juróom-ñaar direction ba weddi lu nu mel ne ñoom gisunu loolu Les Échos ne Waly Diouf Bodian mi directeur général port autonome bu Dakar ci boppam moom manul te bawul catastrophe ambulante la xew ca aéroport international Blaise Diagne itam bari na yéenekaay yu nu xëyandool yu xëy di ci wax journal L'As ne Cheikh Bamba Dièye mi directeur ba mujjee naa def la mu doon menacé lii Quotidien ne plan ngir sauver aéroport international Blaise Diagne la ko tuddee Vox Populi moo tax mu ne faaw ñu wàññi liggéeykat ya syndicat ba ne loolee nag la ñu xalaatuta seetaan muy toog di xoole ñuy faagaagal ay liggéeykat ci seen coobaree bopp Les Échos ne Cheikh Bamba Dièye li mu wax leer na moo di ne aéroport international Blaise Diagne ci boppam la ñu ko yan la àttanul BP li mu yanu faaw mu jéem koo àttante doxal ko ba mu mat Le Quotidien ne fuite ba am ca GTA nguur gi wax nañ BP mu jël ay matuwaayam ci fegu gi marine nationale sax boole nañ ko ca wattu ga journal L'Info ne alxatiir la nguur gi tegal BP ministère énergie ak ministère environnement nee na fuite bay am ca GTA fawu BP sàkk ci pexey lakkati mburu yi bu jubee mburu du am ci réew mi ci fan yi nu jëm Tribune ne boulanger yi nee nañ seen boolu mu ñu kaay moo fees pexe mu nekk def nañ ko ngir toog ak ilimaani jëwriñ yi di Ousmane Sonko waaye ba fii France daali xëddeen seeni jafe-jafe naka amul benn saafara lii tax ñu ne ci biir weeru koor gi fukki fan ak juróom-ñett jàpp fukki fan ak juróom-ñeent bii nu jëm mburu du am ci réew mi a xam ni Farba Ngom moo nga ca kaso ba Vox Populi ne lu ko fa génne mooy yitteel ay avocat maître Moussa Bokar Thiam ne Farba Ngom bu ñu xëyee bàyyi ko bu mu bett kenn ndax dossier bi ñu koy toppee dafa vite maître Philippe Zélé di avocat tubaab bi koy layal ne dem na ca kaso ba gis Farba Ngom waaye wàllu wér-gi-yaramam dafa gàllu góose Les Échos ne lu ci mën di am daal Farba Ngom battre na record ca ña koy seet si ca kaso ba ñu seeti ñin Direct News mi xëy di wax ci talaatay ndeer yéenekaay bi ne juróom-ñaari fan ci weeru mars la woon ca la jigéen ñi ndeer ya defe woon jaloore juróom-ñetti fan ci weeru mars itam moom la ñu jagleele ak yelleefu jigéen Sud du Quotidien xëy jagleel leen aw xëtam enquête yéenekaay defub taxaw seetlu seeni jafe-jafe Source A moom xëy di ñaawlu góor ñi xas seeni jabar ndax ñàkk am doom xas sa jabar ndax ñàkk am doom moom na ma yàlla baal loolu musiba weesoo ko est-ce que góor ñi tamit ñu ngi xool seen bopp ndax du ñoom nañu bàyyi xam ne doom yàlla moo koy joxe nañu gëm yàlla lu war a ñëw day ñëw mbokku jaa ngeen jëf